asalaamaaleykum mbokk yi ñi nga am mbégte di leen dalal ci seen xibaaru météo negani si nag démb ñi ngi jot am ay taw mbokk yi si booru bëj saalum réew mi jëm ba boori Tambacounda waaye nag mbokk yi tey ci bërset bi ba ci daanaka ngoon si ñi ngi am ay taw yoo xam ne nag mi ngi jógee booru penku rawatina Bakel ñëw nag ba boori sow maanaam Ndakaaru Ndar jàpp Petite Côte bi ba boori Casamance ci gox ak goxaatu réew mi yëpp jot nañ am ay taw li ko dalee tey ci bërset jëm nag ba ci boori ngoon si taw yooyu nag mbokk yi dana desandi ci guddi gi ay taw yu néew nag mbokk yi lay doon ci goxu sow rawatina ca boori Casamance jëm ba boori Petite Côte ak Ndakaaru niir yi dana bari ak tuuti wis-wisal yoo xam ne dana fi desandi gannaaw taw yi nga xam ne jot nañ ko am ci diggu bëccëg gu tey gi mbokk yi ëllëg ci diggu bëccëg gi jëm nag ba guddi ñi ngi xaarandi ay taw ci boori bëj Saalum jàpp diggu réew mi suñu nataal satellite du ñu wan asamaan soo xam ne daanaka leer bu baax ci boori bëj gànnaar waaye nag ay niir yu bëri sax mbokk yi dinañ ko seetlu diggante bëj Saalum jàpp diggu réew mi bu ñu xoolee guddi tey gi lay jëm nag ba ëllëg ci suba niñ ko waxee ci tàmbali gi taw yi jot naa bëri ci gox ak goxaat yi ci diggu bëccëg gi ba ci ngoon si guddi gi nag asamaan su ami niir moo fi desandi mbokk yi ay taw yu ànd ak dënnu nag ba léegi boori Ziguinchor waaye tamit ca boori Kédougou li si des yëpp nag ay niir la mbokk yi ci gox yu bëri ci réew mi niir yooyu nag dana indi ay wis-wisal ci diggante Sédhiou jàpp Kaolack waaye tamit Fatick Mbour ak tuuti ca boori Ndakaaru jëm Thiès ak boori Ndar température yi dana wéy di dal bu baax ci boori bëj Saalum réew bi 20°C ci diggante Ziguinchor ba Kédougou 20°C juróom benn ba juróom ñaar mbokk yi ci gox yu bëri ci réew mi rawatina diggu réew mi diggante Sine Saalum Bawol jëm ba boori bëj Gànnaar ca Ndar Louga waaye tamit ca Ndakaaru ak li ko wër température yi gën a kawe mbokk yi ñu ngi koy xaarandi ca boori Matam ak Bakel 40°C ca Matam 20°C juróom ñeent ca boori Bakel ëllëg mbokk yi ci àllarba bi daanaka asamaan su leer la ñuy xaarandi diggante Ndar jàpp Podor ak Matam maanaam ci boori bëj gànnaar réew mi niir yi nag dana bëri lool ci diggu réew mi jëm ba boori Ndakaaru waaye tamit ca boori bëj Saalum bu demee nag ba ëllëg ci ngoon jàpp guddi gi taw yi dana tàmbali waat mbokk yi ca Ziguinchor Sédhiou Kolda Kédougou waaye tamit dana yéeg ba ci diggu réew mi rawatina ca boori Kaolack Kaffrine laal tuuti boori Tambacounda ak ay taw yu néew mbokk yi yu ñuy xaarandi diggante ci Petite Côte bi diggante Mbour ak boori Fatick mbokk yi asamaan si dana wéy di ami niir diggante Ndakaaru jàpp Thiès Louga Diourbel ëllëg ci diggu bëccëg gi jàpp ngoon ci mbokk yi température yi dana wéy di kawe ca boori bëj Gànnaar rawatina ca Podor 40°C 40°C juróom ñeent ca Linguère température yu gën a néew nag dinañ ko xaarandi ci li des ci réew mi waaye teewul tàngaay moo fi gën a fës mbokk yi 40°C ca Ndakaaru 42 ca Mbour 41 ca boori Ndar 40 mbokk yi ca boori bëj Saalum 40 ba juróom ñaar jàpp juróom ñett sax mbokk yi diggante Sine Saalum ak boori Bawol li ma doon xibaari mbokk yi di leen dellusiwaat rek ci taw bi nga xam ne jot nañ ko nemeeku tey mbokk yi daanaka réew mi yëpp jot nañ fa am ay taw yu ànd ak dënnu waaye tamit ànd ak ngelaw lu takku ci gox goxaat yi jox leen dig daje mbokk yi ba ëllëg ci yeneen xibaar météo jërë ngeen jëf